police ingénieur mo ñu won gina ay bo afia jakarlo ak ñun ci jare national ñu gi le auto ñom ñaar comme organisé par petite production attention bo afia ngay def ay jeune de jambe ndax da bëgg dem champion le papa moto ci chaise bi di picha l'entraîneur aline sey mep na waye demul wafia sanni na ben ko waye dalul ngi le auto ñom ñaar door na ci loxo ba mom ibo afia nation lu mu waje def lan la ndax ciong da na am est ce duñu dajé. Attention, Aline Sey, on a dit il y a un I'm gonna take my.